i'jaazul Qur'an dafa nekk lu am solo te moo wuutale en grande partie alquran ak yeneen téere yi nga xam ne jiitu nañ ko. ñi nga xam jàng nañ littérature arabe xam nañ ni alquran bi muy wàcc ak milieu bi mu wàcc muy milieu arabe li fa nekkoon en vogue mooy ay rivalité yu ñu doon def ci poésie ak ci éloquence. alquran ñëw indi loo xam ni kenn mësul gis lu ni mel ci éloquence ak ci rafetaay ba am na ci ñenn ci ñoom ñoo xam ni sax taaru alquran ak neexaay bi ak éloquence bi moo leen convaincre pour ñu dugg ci l'islam. kon c'est très important. wax na sànq ni ku koy jéem a imiter sax da ngay mujj nekk la risée du monde parce que finalement doo wax lu kenn xam. gisoon nañ fi ku koy jéem a roy ràññee nañ ci musalimatul kazab di wax naan alfiilu malfiilu wa ma adraka malfiilu lahu xurtumun tawilun. yenn saa yi nit laaj ma lool lan lay signifier ma ne ko xaw ma ko parce que ça ne signifie absolument rien kenn xamul lan lay signifier. donc wax na ko sànq dafay mel ni boo koy jéem a toppandoo sax doo wax lu kenn xam. bokk na ci i'jaazul Qur'an le fait qu'il soit préservé de toute modification, ce qui n'est pas le cas des autres livres. alquran yàlla sàmm na ko ba depuis bi mu wàccee ba léegi musul am benn modification et en tant que jullit gëm naa ni ba àddunay tukki du ko musa am ndax yàlla mooy wax ci alquran ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun mu ni moom moo wàcce alquran te moo koy sàmm. donc ginnaaw sàmm yàlla gi nga xam ni c'est divin bokk na ci liy sàmm alquran aussi mooy jàng gi ñu koy jàng ak liñ koy mokkal. sànq tudd na ñi nga xam dañuy mokkal alquran ba di ko bind. tey jii ci Sénégal yàlla dogal na am na fi ay xale yoo xam ne sax amaguñ fukki at nekk ci ay daara cité na fu mel ni Touba fu mel ni Fass Touré ak yeneen dëkk. xale yoo xam ne amaguñ fukki at boo jëloon alquran tey wàññi ci benn baat benn moo nga wàññi ko ci wala nga yokk ko ci buñ ko xoolee dinañ la fii wàññi nga fi benn moo wala yokk nga fi benn moo. donc loolu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne dafay sàmm alquran. kon alquran tumurankewul ci Sénégal mais nag mën naa wax ni depuis lors bi Sénégal sosoo ba léegi dañ ko jàppe woon affaire u xale nga xam nit ki bu ko jàngul ci ak ndawam dafay mel ni bu xësee doon mag raw na ko. mais bi sifo dikkee ba léegi gis nañ ni problème boobu mi ngi réglé donc foofu lañ gën a mën a gisee méritu sifot nga xam ni nit ki fu mu toll ak âge bu mën di am jàng alquran du wees ci moom te da koy mën aussi de manière très simple. bi mu jógee ci loolu ñëw na ci li nga xam ne mooy thème de la journée muy hidayatul Qur'an, la guidance du Coran. donc alquran damay jàpp ni finalité bi gën a kawe bi jiitu mooy defar nit d'abord ba mu wuute ak bàyyi ma mais ci biir nit aussi mu génnee ci jullit bi defar ko ba mu wuute ak lépp loo xam ni du jullit te loolu ci alquran lañ ko mane. kon donc ginnaaw bi mu nekkee livre boo xam dañ koy contempler di ko jàng muy neex ci ñun ñu di ko barkeeloo li ci gën a am solo mooy guidance bi c'est-à-dire nan lay orienter nit ba mu nekk nit au vrai sens du terme. te guidance boobu bu fekkee ni jeexital na ci nit ki war na mën a am maanaam guidance boobu war na mën a joxe ñetti résultat boobu ñetti résultat yooyu muy al adl al rahma al tazkiya comme ni mu ko accès ci communication. ki nga xam dafay jàng alxuraan di ko topp non seulement da koy jàng mais da koy topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem war na làmboo li ñuy wax maandu ba nga xam ni dina wuute ak koo xam ni tënkuwul ci alxuraan mais aussi war na am yërmande ndaxte suñu borom mi nga xam ni moo bind jaam ñi dafa làmboo yërmande bañ koy wax ar-rahman di ko wax ar-rahim. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aussi wane na toutes sortes de yërmande. kon jullit bi aussi ki nga xam dafa tënku ci alxuraan ku seet loolu ci moom war nga ko ci fekk. mais aussi at tazkiya la purification mooy nit ki sax mën na dem ba àgg ci tazkiya foo xam ni waxuma dafay def loo xam dafa araam mais loo xam ni sax araamul ci diine l'islam waaye xëy na rafetul dafay dem ba daf koy jomb
nga xam dafay bàyyi lu araam non seulement parce que yàlla moo ko tere mais moom day àgg ci tazkiya ak purification foo xam dafay dem ba day mel daf koy seexlu kon ki nga xam dafa seexlu lu araam kooku jàpp naa ni kenn du ko fa gis. kon je pense que li ñu jot a taatan ci professeur Moustapha Ly am na solo te dinañ ko jëfe bu baax a baax comme ni ko alquran bëggee ci ñun.